sama dox maay ah lay amee ak fan lay xewee fii ci Diama TV tey nag tubaar fakàlla su ma nee Diama TV àdduna bi yëpp nag taarkàlla ñoo koy topp di ko seetaan tous les jeudis ak kan bandi géwél émission li ci ngéwél gi émission li ci ngéwél gi nag nee naa leen su ngeen ko déggee day doy waar dañuy def mbaar def mbëb tubaar fakàlla daal di jollil bongo yi sabari daal di def ambiance wante nag tubaar fakàlla maa ngi nuyu kilifa diine yëpp macha allah fi tubaarikàlla di wax sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér waaye nag sëriñ Abdou Karim Mbacké yàlla na fi yàgg te wér tubaar fakàlla di nuyu laayeen yi ñaseen yi macha allah bàyyuma kenn képp koo xamante ne kilifa diine nga rek fekk naa la fi nga toog ne la jàpp loxo nuyu la ziar la rawatina nag suñu mbokku jigéen yi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw may ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam képp ku def ak képp ku deful yàlla na la yàlla jàppale sutural la ba nga dellu ci sa njaboot ak suñu càmmeñ yi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw yàlla delloo leen seeni kër ku ci nekk macha allah fa tubaarikàlla ak ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci hôpital yi yàlla na leen yàlla saafara muy jàngoro bu nëbbu ak jàngoro bu nëbbu bu feeñ ñëpp yàlla na leen yàlla saafara tey nag su ma nee Saint-Valentin àdduna bi tubaar fa kàlla ci xel yëpp fan lay dem ci mbëggeel waaye nag tubaar fa kàlla su ma nee tey ñan laa invité xel yi dañuy dem ci femme et homme muy mariage boo xamante ne nii tubaar fa kàlla egg na 25 ans te mariage bi dem ba 25 ans tubaar fa kàlla ñu ànd dund te yàlla tax du xoloo du xeex nekk ay complice tubaar fa kàlla bala ma leen a wan xale yi ne dama leen defal surprise su ma nee góor gi saw tubaar fa kàlla daan ne yaama madame Sow tarkalla góor gi maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaare maa ngi lay bëggee. maa ngi lay fay baax a baax. sa micro. maa ngi lay fay baax a baax. góor gi ñu ne tey nga xamante ne nii Saint-Valentin lañu wax Saint-Valentin boo ko déggee mooy li nga xamante ne moom mooy mbëggeel. te tubaar fa kàlla sa diggante ak sa soxna ñëpp xam nañ ko ngeen nekk ay xale ba nekk ay mag ànd tey ci jouru mbëggeel bi ma boole leen invité leen muy loo xamante ne nii macha allah fa tubaarikàlla neex na ñëpp rawatina yéen ñaar ñi ngeen xamante ne yéen ñaar yéen a ànd depuis xale ba nekk mag seen couple lan la ak nan ngeen commencé bi ngeen nekkee xale ba nekk mag nan la góor gi xamee yaama nan la ko géré ba ñoom ñaar ñu bëggante ba sëy. waaw yàlla moo ñu boole nag. ndeysaan. ma jóg di ko dox. di ko wax. micro bi. ma jóg di ko dox di ko wax. yàlla boole ma ak moom mu gore lool. ndax lu tax bi ma ñëwee di ko seet si. metti woon na lool ma téye mu téye. ba bisu tey jii. te la ma ko waxoon démb. micro bi tuuti rek. waaw li ma ko waxoon démb moom it. ak lam ma waxoon démb moom it. moom la ñu ànd di dund ba léegi. ndeysaan loxo bi ngay wàcce sa kanam bi mën a feeñ. waaw muy ngor. lépp ñu tekk ci ngor ak jom. ndeysaan te ba léegi loolu la ñuy dundee. yaa ma madame Sow maa ngi lay nuyu di la ziar comme ni ko góor gi waxee rek ngeen ànd 25 ans te yaakaar naa 25 ans du benn fan. du ñaari fan ngeen ànd nekk ay complice àdduna bi yëpp xam lool parce que nag du ku ñu jot rek dañ lay invité sur Saint-Valentin dañ lay topp xool sa mariage xool yow yaay kan ak nan nga sëyee mais dëgg-dëgg daal yaa ma jàmbaar la ci sëyukaayam maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Bour Gueweul maa ngi lay fay. di la ziar di jéggalu nag ci tardement bi. du dara yoon bi la rek. moo ñu teew nañ la macha allah. di la sant nag di la gërëm. ci invitation bi nga ñu invité dëgg la dañ na lu yàgg dëgg la ñu nekk xale di sëy ba nekk mag am suñu taaw macha allah mu am 22 ans wala 23 ans wax dëgg yàlla te boobu ba léegi dara ñaawul comme ni mu ko waxee rek ñu ànd ci ngor ànd ci jom ànd ci fulla ànd tamit ci dëgg ndax lu dëgg lalu rek mën naa ne loolu du yàgg. macha allah ci loolu daal la ñu ànd boobu ba léegi. ndeysaan waaw. boobu ba léegi yaa ma góor gi bi mu lay seet si yow tamit góor gi ñàkk ñu ko doon seet si da nga doon xëccoo di fayit ba am sa place wala affaire yi nu mu demee noonu. waaw loolu mënu cee ñàkk ndax moom bi may bëgg tamit di ma seet fekk na fa ñeneen ñu ma bëgg woon. mu ñëw puus waaw. te góor gaa ngi nii ba pare góor gaa ngi nii di ñëw di seddal. waaw nga ne affaire yi daa mujj xëccoo ba am yaama. waaw yombul woon ci moom de. ma defa ne non daa yomb ci góor gi parce que instant yooyu ñëpp nee nañ boobu yaama gisul ku dul góor gi. moom moo doon fayit di xeex xale jigéen yi daan góor gi rek laa góor gi wala yow yaa doon fayit.
non bu may door a ñëw def na ma comme ni xale yi jigéen ñi di def. mooy ma egg si mu ne lu tax nga seet si ma. ndeysaan tax sama sëy lu tax. ndeysaan mais man topp moo ko ci loolu. mais la dëgg la li rek te ñor ma. moom nga loolu laa topp. micro bi ndeysaan loolu laa di topp. di ko topp ba yàlla dogal lim dogal. nga lakk ndeysaan ba yàlla dogal lim dogal. ndeysaan góor gi sa première bi nga xamante ne nii am nga ko ak yaama tout tànk. nan la def ci yow. waaw marqué na ma trop. ndax tey jii soo gisee ma jàpp ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. depuis ñu ànd ngor la ma wan ak teggin ak mën maa muñal. ndax tey jii dëmb metti woon na lool. mais gisul loolu lépp. ñii di nangu ñii bañ. mu gëm mu téye fi mu téye ba bisu tey jii. li gars yi di wax nag chaque jour moom. gërëm mënta ñàkk. mais wax dëgg yàlla gor la moom tax na man. xalaatuma ndey xalaatuma bàyyi. ndax sonnatuma ci dara. lépp lu nga xamante ne sama problème la. dama koy diisoog moom te dina ma ci jàppale lu mu mën ba mu sotti. presque mun naa la wax problème bu ma am. dañuy toog waxtaane ko. mu jàll quoi. l'essentiel que lu ci munti am rek maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax. macha allah. micro. ok. baax na. ok merci. ndeysaan yaama nga nekk ak góor gi depuis bi ngeen nekkee ay xale yàlla dogal ngeen am njaboot yàlla na barkeel yàlla ngeen toog bay dégg njaag nangol bi màkkay di ñëw lépp ñëw na parce que sëy dafa metti rawatina nga nekk xale sa jëkkër nekk xale doole bi bari wul te yaama kër gu mag la jëkk a wàcc sëy na fa ba jógee fa te santé fa bi nga nekkee ci biir kër gi nan mu doon dundee sa goro ak sa ay njëkkeen. waaw man bi may sëy si nag nekk xale ndeysaan. amoon naa sama benn njëkke bu nekk ci koñ bi cillo daf ma doon wax boo yeewoo di bale mbedd mi yaag bale taxaw gee nuroo tolloo ndax boobu dama tuuti sew dem nag ci kër gu màgga mu metti lool macha allah waaye tamit ma muñ ko nekk jàmbaari sëykat ndax man yaay ju ma am dafa sëy ba seey yaay ju ma am sëy ba nga amoon ba nga nekkee xale boobu nga am ba màgget ak moom ma xool nag ci sama yaay roy ci moom roy ci sama yaay yëpp sëy nag ba incha allah damay ñaanam màggetaal ak góor gi mu suul ma rek wala ma suul ko yàlla na yeex ma dem ci kër gu magga fekk fa sama goro bu baax ba nag soxna Fay ndeysaan mu muñal ma bëgg ma yiir ma jàppale ma tamit ci lu bari fekk fa bëjal njaay mu jàppale ma mu metti lool sama jëkkër amul woon doole liggéeyam demeewul woon noonu ñu ngi xuslu man ak moom du jóg di daanu sama yaay ne ma fekk ma Dakar ngay liggéey si ndax xale boo duggee ci néegu sëy doo toog ndeysaan su may wàcc dafa may jëndal banaana ak pom ne ma sooy xale bu liggéeyee bay wàcc day jëndal boroom këram sërica su ma liggéeyee bay wàcc jëndal ko sërica bu ma ñëwee ndeysaan mu jàppale ma su may togg muy togg góor gi nii su ma xëyee di togg mu ngi bàcc defaral ma néeg bi su may dëbb muy dëbb yore leget gi di ma tànnal ceeb bi li may wax ci télé laa koy waxee te ñi ko fekke woon ñëpp a ngi koy seetaan macha allah mu jàppale ma nag terewu ma bàyyi ma nag boobu ba léegi may daan sama doole di liggéey di jóg ak a daanu boobu ba tey duma dem sax bam ne ma lu tax nga guddee macha allah wax dëgg yàlla. parce que góor gi moo la jël xale te yaakaar naa ne say confiance la. te am na ci yow confiance yow tamit am nga ci moom confiance parce que koo jël bi mu nekkee xale ngeen dem ba seen taaw am 23 ans 22 ans kon kooku macha allah yàgg ngeen xam nga li muy bañ yow tamit xam nga macha allah li mu bëgg moom it xam na li nga bëgg góor gi sa diggante ak yaama lan moo la ci gën a marqué loo xamante ne boo toogee di nga koy imaginer di ko fàttaliku mu nekk loo xamante ne day metti ci sa xol lool sax. comme exemple démb suñu jaar-jaar man ak moom wax dëgg yàlla yaakaar naa li ma naqari ci moom bariwul comme nag li olof di wax làmmiñ ak bëñ ñu dëkk mais par des fois ñu laalante mais sérieusement sama waxu tey mooy sama wax démb l'essentiel que
muñal na ma déggal na ma te gor la géer la même tey jii samay xarit yi nga xamante ne ñoom laa àndal démb kenn ki policier la kenn ki douanier la keneen ki war ngeen ko xam alaaji inshallah mais musul dem ci kenn naan ko def na ma lii wala wax na ma laa wala mu may tuutal di dem foofu di ut lu muy ñaan wala dara l'essentiel que jàmbaar la quoi jàmbaar la maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ngéwél gi ndax technique bi ak boobu bi taxul nga naan maa ngi koy sant bu baax parce que booy sant yàlla da koy xaw a benn bëtu waaye non du loolu xam nga am na fu nga xamante comme ko waxtaan la rek dinaa dugg fu bëri lay dëgg la gis nga tey jii nit su demee ba jóge ci ay kër mbokkam ànd ak jabaram am na lu tax dëgg la ndax jeune bu takk jeune ba pare xam ni jigéen mel su ne la benn wala ñaar mu ngeen jote ngeen dem mais tey jii su ma amee confiance ba nekk ak moom bàyyi sama kër ànd ak moom ci moom la dëgg la te li ma tuxal ba ma génn kër ga lu dara problème mu wujju peccar goog nangam ma bëgg jàmm ma ànd ak moom dem bi lay ci mbëggeel waaw bi ma ànd ak moom dem tamit pour mu am jàmm ñoom ñu am jàmm te fekk famille bi du yàqu dëgg la mais depuis boobaak léegi amul dara lu ma ci rëcc wax dëgg yàlla depuis boobaak léegi aw ma dara lu ma ci rëcc l'essentiel que sama ànd ak moom kontaan naa ci loolu macha allah aw ma dara lu ma koy blâmer comme ni ko góor gi waxee tey parce que nga nekk sa jabar ngeen ànd dund xale ba mag mu wàññeeku ànd ak yow ngeen dem nekk ci jàmm ak salaam amoo leen benn problème amoo leen benn macha allah fa tubaarikàlla lu ñu naan yaama ak góor gi te ñàkkul seeni noonu ñu ngi ko doon déglu ñàkkul ne tey ñi leen bëgg ñoo ngi kontaan mais ñi leen bañ saa su ne ñu ngi toog di mer ngir seen couple bu nekk complice lan moo la gën a marqué ci sa jëkkër sama jëkkër nag li ma marqué ci moom bari na lu bari marqué na ma ci moom waaye wax dëgg yàlla lu ma gën a marqué ci moom ma xam ne kii bëgg na ma toll nañ moment boo xam dafa metti ma ne ko xam nga lan la dem ma dem man loolu laa gisoon ndax boobu metti na te ay xale lañ xëyu xale yaa ma gën a xam liñ naan mag ñee ciy jàpp mu daal di gëmm rek gumba tëxlu daan ne ma léegi yow demal foo nekk dinaa la fa fekk wax dëgg yàlla ma daal di dem suñu kër toog fa nag mu fekk ma fa nag fekk ma fa ci ngoram fekk ma fa nag ci am jom fekk ma fa ci bëggul ku ko yóbbaale fekk ma ci bëggul koo xamante ne tuutal na jabaram chaque jour mi ngi may yëkkati lu ma neex na ko lu ma naqari na ko su ma amee ku ma mere sax du ma ko bëgg a wax ndax su ma ko waxee da koy mere dëgg yàlla mu jàppale ma boobu ba léegi ci ngoram rek topp ma ci ngor rek ak ci jom rek ak ci dëgg loolu laa ko jàppee dëgg yàlla dëggu rek day nekk loo xamante ne dafa dëggu te moom ay waxam sax nag bëriwul tey li nga ko def loolu nii sax tis na ko mais bëgg lu la neex ak bëgg nga kontaan moo waral mu def ko mais ku xool góor gi sax di nga xamante ne lii du yëfam parce que du loo xamante ne mën na ko mais bëgg na lu la neex bëgg na chaque jour di la sagal ci say nawle moo tax mu nangu li nga xamante ne mooy jouru mbëggeel di jouru Saint-Valentin mu ànd ko yow ñu toog ko ci plateau bi di wax li la neex di def li la neex kon yaama li nga xamante ne man moom laa lay wax ci sa diggante ak sa jëkkër lan nga rêvé ci sa diggante ak sa jëkkër li ma rêvé ci moom da bari na ndax nag bëgg naa mu dem Màkka macha allah yal na ko bëgg naa mu dawal ci oto yi rafet yi bëgg naa doomam yi tamit teral ko jox ko caabi kër bëgg nga mu am ñaareel moom man ragaluma loolu moom xam naa man ragaluma loolu bañu ma ko pare nga wala ragaluma non ñaareel moom xam naa ci kanam quoi xam naa ci kanam non dawuma de mais xam naa ci kanam quoi dawuma mais xam naa ci kanam nee na ci kanam kon xam ngeen kii pareegul ci kanam mais nan lay jàkkaarloog yaama mais doo xool yaama ci biir bët ne ko ankay léegi ma tax a ñaar non dama ko koy xamal mais pareego dama ne ko man mënuma ma ne ko wan nga ma ngor ak jom te tey jii nii ñu àndee comme li nga wax sànq dañu am ay noon bëgg ñu ñuy ree yàlla dimbali ñu ñu yor njaboot gu sew
bari na bariwul ndax Macha Allah, ñett la ma ne ko mais ñii yàlla def na dinañ yomba defar nga lay dëgg la ndax tey jii soo fexee ba am sa terrain ëllëg su la dee dabee dëgg la yàlla doom yeex yooyu ñu xam ne am nañ fu ñu ne dëgg la chaque jour damay toog di ko waxtaanal ndax tey jii soo duggee ci yeneen objet te fekk pare woo loolu après maanaam da ngay gën di sonal sa bopp dëgg la quoi war ngaa mais tey su conseil nag loolu war ngaa conseil nag sa mbokk góor yi parce que tey ku mel ni góor gi moom ñaareelam kër la ko def ñaareelam ut fu mu boole njabootam la ko def pour ëllëg su ma dee ñu am fu ñu nekk macha allah yal na yeex góor ñi lan moo tax amoo leen conseil boobu ak xalaat boobu parce que tey da ngay gis góor boo xamante ne benn néeg la yore amul fu mu dugal jabaram juwut ñaar ba juwut ñett kon nag def leen ne seen nawle bi parce que nag jabar nawle la rawatina ci la muñal xiif muñal la mar kon chaque jour war nga booy wut koo xamante ne nii dina ko fekk si muy rakkam ndax wujjeedu dara bokk wërsëg la waaye na nga ko teg foo xam ne stable na ba ku ko gis di nga ko naw kon nag góor ñi nga xamante ne dañuy am ay ñaareel di suufeel seen i aawo wala ñu am ay ñaareel di abandonné seen i aawo lan nga leen di wax loolu moom dinaa si sawar trop ndax maanaam tey ji ki la yàlla booleel démb muy metti lool nga ànd ak moom mooy sa yaay mooy sa lépp la la yaay di xamal moom moo la koy xamal tey ji su ngeen àndee te fekk la nga doon woote dëgg la ci yow lu koy sagal rek ngay def li koy sagal nag mooy nga fexe ba amal ko fu mu dëkk moom fexe ba ëllëg ay doomam nekk dara ndax xale xamul dara il faut nga jéem koo jàppale pour nga xam ne soo fi jógee mu am ci lu mu jàppandiku pour continuer te sama biir dund man comme li nga wax sànq laay wax quoi damay sóoraale samay noonu tey ji comme li nga wax sama deuxième jabar mooy fexe ba am kër samay doom toog ci ba pare ma toppatoo seen i njàng ba nga xam ne su ëllëgee même su ma jigéen woon dinañ mën a seen bopp quoi man chaque jour parce que am na góor ñoo xamante ne amuñu xel boobu ñoom bañ nañ ko ba seen i jàng doom lijjantiwuñu doom ñoom nañ am doom ngénte pare nañ ci lépp yaayu xale bi moom moo koy yore ñoom lijjantiwuñu sax ne kii doom la te yow tey macha allah yaa ngi jox say morom yi lay seetaan conseil boo xamante ne buñ la seetaanee dinañ ci am jàngat parce que doom daa nekk loo xam ne valeur la parce que tey man mën naa ne yàlla moom mooy joxe doom mais ñi ko amul yàlla na leen ko yàlla may mais soo demee ba am doom ci àdduna rek yàlla desee la tura dara waaw kon tey li ngay conseil say moroomu góor yi pour ci doom nañ ko xam ak valeur doom góor gi lan moo la gën a marqué ci sa ay doom parce que am na doom boo xamante ne chaque jour doom day am koo xamante ne moo la ciy gën a marqué am koo xamante ne xaj na day toog am koo xamante ne yàlla moom mooy def li gën ci moom mais dina am benn image boo xam ne dala koy bàyyee xamoo man li ma gën a neex ci samay doom mooy fi ma leen yamloo dañ faa yem te dafa mel ni ñoom dañoo yëg li xew pour jàppale ma ndax tey ji nit ki su àndeek sa yaay ñii nangu ñii bañ doom yi ñëw mel neneen danañ gàcceel seen ndey di leen gàcceel seen baay mais sama doom bu jigéen fa ma ko yemloo yem na ko sama doom ju góor nangam kenn du si dem di jàngi may toog naan dem na jàngi wala jàngi école direct ñibbi si direct te tamit man damay jóg di topp loolu di ko xool ndax gis nga xale xamul dara de gis nga te ku ñàkk wërsëg amul suñ la tettee teg la ci yoon rek gaaw yeex di nga tekki mooy la Mor Thiam waxoon doom bu bëggee dimbali ndeyam danaan nàkk ci bëtum xool ndeyam li muy daj kër baayam pour bu subaa mu mën a tontu ndeyam ndax nag nee nañ doom day tontu ndeyam te nee nañ tamit liggéeyu ndey bi te ku rek le perte laajal sa yaay ni mu sëy ak sa baay te tubaat fa kàlla fattilan laaw la cat ni yaa ma sëy ak yow doom ci góorgóorlu dina am lu baax ndax yow mi seen papa nag yaa ko wax yaa ne sonalu la ci dara sagal na la suturaal na la te la Mor Thiam waxoon danaa ko wax dégg li la Mor Thiam waxoon danaa ko wax kii ba muy metti la ñu ànd lañ ndeysaan mu muñal ma lu bare doon jàmbaar nag gis nga man comme li mu toog ne nii dafay toog ànd ak yaam man dama toog ma ne ko yaama maag yow la yàlla boole te ma am mooy sa njëriñ yow tey jii comme que fii may liggéey nii moomu ma liggéey bi boobu maa ngi mbaaw ci gaz yi ma ne ko moomu ma liggéey bi mën nañ xëy na ma arrêté jour bi may njëkk a ñëw damay ñëw woo ko woo yaayam ñu toog si sama biir néeg
ma yëkkati 150,000 na ko am yaayam ne ma lii pour lan la ma ne ko lii man maa ko may xol bu sedd guy. laajuma ko dara. beneen bi comme ni mu waxee ni yaayam man maa yëkkati sama 1 million mu ne moom day dem banque pour leb. fekk boobu xamaguma problème bu banque yi ni mu demee. man ko non loolu garaawal bàyyil man dinaa yëkkati sama xaalis 1 million jox la nga liggéey. te depuis boobu ba léegi tamit. rëccuwuma ko. xam nga lu tax rëccuwuma ko jàppale na ma samay doom yu bari. macha allah. jàppale na ma ci lu bare te kenn xamulu ma dara. ba ci biir kër gi nga xam ne dama fa nekk ak ndeyam nekk fa ak papam xamuluñ ma dara. macha allah ndax du bëgg. kenn ku la ma am benn defet. ndeysaan. su ma joxee su ma joxewul kenn xamul. ndeysaan. jàmbaar la ci côté boobu mais nag da nga ko séq ak gor. gor mooy lan xam naa fi ñu jugee xam naa fi ñu jëm kon dinaa góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ba kenn du ko rek awa yaa may ñaare yaa may ñette la Mor Thiam waxoon nga wax dina am ci oto yi am ci kat yi takk ci or bi wiccaxu takkoo jabar mais loolu wax ci góor gi takkoo jabar rek na leer bu wiiri non public gatoo bu wiiri leen rek yaa am takkuma jabar yaa awa yaay ñaare non si chaque jour dama naan ko yàlla su soppee jamono déglu loolu dama ci waxtaan mais xam nga lu ma jaaxal wax ji da nga ciy xaw a gàtt bu yàlla soppee jamono nee ko yaama bu yàlla soppee jamono damay ñaare ñoo xam ne damay ñaare mais déglu xam na ko su yàlla soppee jamono déglu mais yow lan nga xaar yàlla di soppi jamono ma ne ko mu leer ma ne am naa kër gu ma teg samay jabar wala xale bu jigéen ma ne ko su may takk jaral wala xale bu jigéen bu pare daan na ma man borom kër rek laa bëgg kaay ma ne ko loolay tax ma takk borom kër bu ne la kaay doo ko am loolu doo ko am takkoo yow fay takk wax ji ferenc laa la borom kër bu non mais xamal naa ko man pare naa kay def ko ma waaw yaa kii pareegul parce que fu nekk ni kan moo war a ñëw naan ko borom kër laa bëgg kaay takk ma neen waxal wax ji pareegul de mais yow yaa ma tamit est-ce que doo ko may fit takkal ko man dinaa ko may fit takkal ko ndax damaa jàppale comme lim la wax noonu ba muy metti sama yaay jàppale ma di ma teete di ma won yoon ba ma xam yoon bi moo ma jox xaalis nag ne ma demal nga liggéeyi ñu toogaat diir mu wàññiwaat 1 million ne ma ne ko damay leb banque pour am lu ma jaay mu ne ma banque wóorul mën nañ laa jàpp wala ñu sonal la moom dafa ragal dama ne ko yàlla na yéex bis bu dëdd woon lebu kenn dërëm 5 francs yoreelu ko kenn ci mbedd wallaahi lebu bokkul nat macha allah bokkul dara li mu am ci la yem so amul danaan la aw ma soo ko ñaanee mu war laa may am danaan la am naa moo tax bis bu ko yàlla dogaloon tey jii ba ma am sama kër ba toog fa ak moom bu ko bëggee ne ma damaa bëgg a takk ñaareel naa ko dox wax ko takkal ko ndax nag du ma gën a gore waaw yaa koy may fit bi du ma gën a gore nga ni ma waaw moom na bëgg rek li bu ko yàlla dogalee bu ko bëggee ma dox ko wax ko takkal ko waaw moom moo ma jaaxal ndax moom daa waaw moom moo bëggoon ñëwee jamono jii ni yow góor gi yaa ma nee na da koy dox wax ko takku ko est-ce que yow fi mu nekk nii pare nga pour yaa nga waxtaane non yàlla baax na déedéet yàlla baax na caara loolu jotagul ndax demaguñ ci kër gi amaguñ ci village déedéet yaa ma xam nga jabar wërsëg tey góor gi mën naa takk ñaareel rek yàlla dogal kër gi gaaw village yi gaaw lépp gaaw ko yàlla tuddoo jabar wërsëg la léegi yow lan moo tax conseil woo góor gi pour mu takk ñaareel bu ko yàlla tuddee rek ni mu koy wax ni yàlla tudd na ko moo bañ parce que góor gi du gis xale bu ñëw ne ko takk waaw moom nee na day xaar xale bu ñëw yor xaalisam indi oto ne ko góor gi yow jëkkër laa bëgg takk ma ne bu ko man nee naa ko il faut ma pare pour xale yi te comme sànq daa mel na pareegul daal nit ki bu mu ragal comme li nga wax sànq yàlla moo yor lépp yàlla yor lépp mais adduna calcul la dëgg la dadi nag yàlla moo yor lépp léegi nag mais adduna sa moromu góor yooyu mentalité boobu moom lañ calcul amatul la parce que ñoom dañuy dem ak seen xel rek ne naa def lii mais tamit sóoraale ñu démb ndax démb nag dafa moom moo foofu laa ñëw ndax démb nag dafa mat a sóoraale parce que ngor gi nga am tey ba xool li nga dund ak yaama ci métti ci xale tey ñaan nga yàlla mu toog ba nga sargal ko bu boobaa moom yaama nga dina am ngoru boppam ne la góor gi kat damaa bëggoon nga takk jabar bu boobaa nga mën a takki jabar mais tey am na ñi xel bi nga am na góor ñu ko amul ci seeni jabar lijjantiwuñu dara bu ñu wàccee 19h la ñuy wàcc dañuy taxawaale ba 23h foo nekkoon samay soxla laa doxe woon seen jabar du am wax bu neex ci moom du am jàmm ci moom du am salaam ci moom boole kook xeetu parfum bi nga xamante ne moom lañ génnee seen kër bu ñu ñëwee bu ko gën a pire la ñuy indaale ba pare dund maa tey yàlla seede na ko man moom loolu yàlla dimbale na waaw yàlla seede na loolu xam nga lu tax yàlla dimbale na ma si chaque jour moom dama koy xalaat sama njaboot na man li gars yi di wax sëy soo bëggee lépp loolu la ci metti
mu mel ni méttiwu la da ngay xalaat fi ngeen jaar démb. dëgg la. xalaat bi ngay dem fekkoon nga fa ay nit lim la muñal bàyyi ñooñu ànd ak yow saa yu sa xol tàngee ci moom wala am lu la metti soo fàttalikoo démb rek fàtte lépp ndax ñëpp nekkoon nañ fi mu bàyyi la jàppale te metti woon na trop am ñu nga xam ne sax dañ ko contre si loolu mu jàpp ci li mu jàpp ne moom laa bëgg papaam jàppale ma lool chaque jour dama ko koy wax papaam jàppale na ma lool ba papaam dafa dem ba ñëpp naan dañ may wax da nga niroog papa xanaa sa mbokk la man Adama ak Awa lañ bokk de mais yàlla mooy xam boole paa bi damaa yërëm dama ko wax yàlla chaque jour nee naa ko soo ma tooñee ma déconné mais paa bi sama partenaire la. mais lañ ndeysaan déconné bi ay déconné yu yem la rek parce que yaama moom bu rombee te yaama rombee góor gi du déconné parce que koo xamante ne toog nga en public àdduna bi yëpp di la seetaan nga taxaw ne pare goo pour ñaareel kooku coow li fi da ngay tàngal nii rek mais coow li du yàgg da ngay tàngal nii mais coow li yaama du yàgg yaama sa taaw ak góor gi góor la mbala jigéen la macha allah moo ngi fii wala yaa ma gën a xam. waaw sama taaw nag mi ngi fi. jigéen la. ñu tuddee ko Bëjël. Bëjël Njaay sama njëkke la ñaawul loolu. moo ma jàppale nee nañ xeer way tee sa ket da cay daru. wax dëgg yàlla Njaay jaata Njaay su ma ñemee man. su ma ñemee ba heure bii jaaw la. dëgg la. ndax metti woon na loolu nga takk sa ndigg. takk Bëjël da doon xañ boppam ndékki jox ma ko. jàmbaar la. jàmbaar. koy ñaanal lu mu bëgg rek. yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla bàyyi ba turandoom bi di ko teral di ko yóbbu Màkka góor gi tamit kenn gënu ko parce que nga am sa doom muy jigéen di taaw nga tuddee ko sa rakk boo xamante ne nii macha allah mënoon na ko tuddee keneen parce que comme ni nga ko waxee boobu situation bi metti na mënoon na ko tuddee ngir xaru tudd mënoon na ko tuddee ngir ti bés mënoon na ko tuddee mais dafa jël deretam tuddee ko doom parce que ñu bëri nga tuddee ay doom ñoo xamante ne xar moo tax ñu leen koy tuddee moom mu jël rakkam bi mu bokkal benn deret tuddee ko doomam te jamono yi muy tuddee Bëjël doomam yaakaar naa boobu Bëjël xale la boobu xale la mu jël turandoo bi tuddee ko mais yow tamit kenn gënu la vraiment ndax jeeg bi nga xamante ne mën naa ne yaama jeegu àdduna la yaama du jéegu Bëjël Kebe yaama jéegu bu so sekk la jéegu Faj Njaay jéegu Fassaane jéegu Anta jéegu ñëpp la yaama séeri lépp ndooy parce que day am foo xamante ne da nga fay toll ci nit jéegu ñëpp rek laa mën a wax parce que yaama du fekk lu ñaaw yaama bëgg na lu rafet yaama foo ko fekk mu ngi defar parce que am na noo xamante ne tey bu ñu ko àndee woon ku gis sa moroom rek di nga ne cim dëgg la wax dëgg yàlla amoo def man parce que li tax sax ma ñeme ne yaama amul defee sa jëkkër moo la ko seedeel parce que yéen a nekk yàlla dong moo tax may wax tey boo amoon benn sikk boo xamante ne nii rek day feeñ ci image am parce que lépp lu jóge ci xol lay dellu te yaakaar naa lépp lu nekk firnde ci ay bëtam nga koy xoole kon li muy wax mën naa ne ci xolam la koy génnee di la ko wax te nekkul loo xamante ne daray tricher la ngeen ànd boo xamante ne dafa nekk ànd bu dëggu ànd bu sincère tey ngeen ànd boo xamante ne lu bëgg a egg 23 ans loolu du ànd benn fan du àndu ñaari fan ngeen di ko dund te yàlla rekk tax kon yaama tey mën naa ne yow ak góor gi jàngat la nit ñaa ngi jàng ci yéen parce que nag nekkul ne damaa tëba tëb rek ne yaama góor gi laay invité gëstu naa la xam naa parce que da ngeen a dëkk ci koñ te koñ bi nga dëkk am na ñu ma fa xam te ba ma mosuñu dugg seen kër atte leen ci xolu mosuñu ñëw ne yaama noppil góor gi noppil arrangé la te pourtant fi nga nekk chaque jour ñu arrangé ay nit dëgg la te ki yow mosoo cee boobu déedéet kon tey bu ma fa duggoon ñu ne ma jëlal keneen damay mais àdduna ñoom ñëpp dañ ma ne yaama ak góor gi kon yal na leen yàlla defal cat allahumma amiin yal na leen yàlla defal ay mag yoo xamante ne ay kilifa ngeen di doon allahumma amiin seen njaboot ko ngeen dund bañ leen di teral ci barke Seydina Muhammad allahumma amiin sallallahu taala alayhi wa sallam tey nag guddi Saint-Valentin bi rawatina muy sa anniversaire ma lay ñaanal nga dund 100 ans sans ordonnance allahumma amiin nga dund bay laaj yàlla suñu borom rappelle moi góor gi cadeau Saint-Valentin bi ak yaama ak tey di anniversaire am day doon cadeau waat wala day doon benn cadeau non dina nekk cadeau dinaa bëgg naa ko di def ay année dina nekk cadeau waat mu nekk cadeau waat boo ko joxee cadeau ba pare mu amaat beneen cadeau mais yaama cadeau boobu yow da lay gënal wala man kii lu mu ma jox bëgg naa bàyyi Bëjël caami ñu Bëjël lu mu ma jox bëgg naa waay sàmm déggal li kon daal mën naa ne fas yéene ngaa séyal caami ñu Bëjël bay yàlla def ngeen màgget bay raamaal ku nekk naan sa moroom kii kan la waaw te loolu la leen ñëpp di ñaanal allahumma parce que ànd day dëggu ànd day sincère rawatina muy mbëggeel boo xamante ne mbëggeel bu dëggu la yaama lan moo la gën a neex ci góor gi
li ma neex ci moom bari na. moom daal lépp ci góor gi bëri na. lépp li ma neex ci moom bari na waaye li ma gën a neex ci góor gi mooy setam. surtout loolu góor. setam ak parfum wu góor gi bu tollee fee nga xam ne kii di ñëw góor gi. parfum woon benn la. parfum bi yow yaa koy jënd yaa ma wala góor gi mooy choisiral boppam. man damay jënd di ko jox mais dama koo fekk muy jënd ay parfum moom yi mu bëggal boppam. choisir yi mu choisir. waaye ma ne damay jënd parfum de classe yu baax di ko jox. di ko jox. waaw muy parfum. waaw. nga koy xàmmee xel. àndu noonu la waaw. day jëndal boppam waaye man dama koy jëndal sama yëfi bopp. di ko jox. lan ngay conseil sa mbokk jigéen yi nga xamante ne sa yow ñu lu dul xuloo ak xeex ak xasante ak weer seen jëkkër. sama mbokki jigéen ñi bari na fi moom. waaw am pagaay. bis bu nekk saa yoo yeewoo yaa ngi romb àtteel diw jàppal diw ak jëkkër ja la. jàmm la bëgg su ko mënee am. dëgg la parce que ñu bëri dañ naan góor gi dafa ragal jabaram moo tax takkagul ñaareel mais góor gi ragalul jabaram. li góor gi ak ni ko yaamay defee keneen ku ko defee woon noonu doo am ni mu am. góor gi ragalul jabaram de. na ci sant yàlla nag. barki sëñ Fall. ndax dëgg yàlla ba ñu àndee ba tey waxuma suñu kër mais ñoom seen biir kër ga ñu nekkoon. xuloowuñ fa xeexuñu fa. kenn musta wax yaama àtteel yaama ak góor gi. musul am ba ci yaayam ak ay rakkam ñëpp. musuma kaa def. ndax wax dëgg yàlla sama yaay yareew ma loolu. dëgg la. yareew ma loolu te may doomi buuri géwél nag waaw mu metti woon de. mu nekk géer man ma nekk géwél. waaye terewul daf maa jàppale. daf ma cee jàppale mu metti woon loolu wax dëgg yàlla. su ma la waxee mu metti woon ba xool la. da ngay jëli ndax jigéen nga dëgg neexul. waaye saapul la sama për bi jàppale ma rek. te yàlla rek tax. ragalul nag de. ragalul de di xool yaa nag ci biir bët. ragaluma de. ngeen daal di nappante bi daal di leer nag mais yaa bu waxee rek góor gi daal di maye sëgg bi. di sëgg noonu ragalul li yaa ma ci ay biir bët di ko wàññiwaale. ragalul de comme ni nga ko waxee li ma ko defloo moo dul yëfam. dëgg la. xamul lii waaye daf ma topp ci li ma neex ak li ma bëgg rek ba ñëw waa ak sama bëgg-bëgg rek ba ñëw. loolu moo tax mu ñëw waaye lii moom du yëf. dama defe ne yaa ma góor gi da ragal parce que. non ragaluma de. góor gi ragalul yéen. déedéet ragaluma de wax leen rek ba xam góor gi ragalul. góor gi ragal na wala ragalul. ragaluma ndax moom papaam du góoru benn jabar. kër papaam ñeenti jabar a fa nekk. ñeenti bi ko jur. papaam ji ko yar. papaay bëjël njaay mi ko yar. amoon na ñetti jabar. kon xam nga ne kii du góoru benn jabar. man dama bàyyi naa ko sama xel tout moom naa. mais li ma jaaxal non mais man damaa xalaat njaboot gi rek. njaboot gi laa bëgg a téete quoi. moom xoolee gën a lay bu xoolee si njaboot gi mu gën a neex rek. njaboot gi bëgg a xool. boo waxee mu ne njaboot gis nga xoolul yaama. xale yu la rus. gis nga jaara xale yu la rus. dafa am fu ma jaar fu metti. lay ndeysaan. looloo tax may xalaat samay doom. bugguma ëllëg ñuy tolaan ay kër jàmbur. ndax tey jii sama ànd kii yàlla daf ma cee dimbale daf ma cee suturaal. te dama lay nettali jaar-jaar. yàlla def na maa ngi woon biir kër ñoom béjal sama kër yaay maa ngi béjal ñoo bokk benn biir bu ñu génnee. mais bi ay problème mu détail di ñëw coow sa problème mu wu ci peccor go ma ne jàmm gën ay te may taw. naa génn lay ndeysaan. bi ma génnee ku amoon këram néeg génn musul xam luy ma ànd ak moom loger notaire. comme li ma lay wax chaque jour papaam nekk gor. papaam ne ma comme que pour le moment sama kër dafa taa damay luye man kese kaa ñu ànd ñu luye. ñu nekk benn famille nga xam ne dañuy fay kër entier ñun képp ñoo ciy ne. ma ànd ak ñoom. ñu nekk ci loolu ñu nekk ci loolu ba mu mat juróomi at ñu jóge foofu dem croisement am fu fukki at. tey jii ñoo ngi ci suñu donkaasi gi ndax seen kër la ñu am bu ñu defar ba mu pare. néeg ya bëri lool ñu ne ma kaay ànd ak ñun dëkk ba kër ak yàlla di la may kër. dama leen di sant bu baax di sant tamit yaayam. ndax nekk kër jàmbur yombul te jàmm laa fa am quoi. macha allah jàmm laa fa am. ndax nag tey yow yaa fay taaw parce que sa jabar mooy taaw te tubaar fa kàlla comme li nga wax parce que dangaa insisté ci papaam insisté waat ci papaam. parce que tey dëkk nga ak say gorom nit dëkk na ak gorom ñu bundu xataal ko. nit dëkk na ak gorom ñu sonal ko nit dëkk na ak gorom nga wan ko sa jabar wan la ne la fii ma ne sama kër baay la dangay def li ma bëgg man. imposé la ci li mu bëgg mais tey yaama dafa jël lépp bàyyee ko ak yow ngay insisté ba waa koñ bi dem ba naan la lan nga bokk ak papa yaama parce que nag lépp loo xamante ne mooy li ma la wax léegi rek lu doon dëgg rek yàlla daf koy leeral yow tamit vraiment nga nekk nit koo xamante ne neex ngaa dëkkal
parce que tey boo sonaloon yaama day sonn am na noo xam ne boo ko jàppee woon yaama rek day sonn parce que du la bàyyi ànd ak ay mbokkam du bàyyi ay mbokkam ànd ak yow kon danga koy sonal rawatina nag ba nga ko nangulee moom tamit léppam góor gi lan moo la gën a marqué ci yaama. ngorom diineem ak ni ma tee wér na ma ne dëgg la ci moom. ndax ci lu bari dañ ciy sottante xalaat. te li ma la wax moo ngi ne démb metti na. mais ci bànneex lay mujj incha allahu rabbi ndax chaque jour dama naan ko man lenn rek laay jooy. ma ñàkk a wér. mais bis bu ma wéree munuma ma ne ko jooyu ma dara. dinaa dem sabab lu ji lu ma man te lu ma yàlla may mu ne ma ne ko du ma ko yàq ndax xam naa fi ma jaar ak yow xam naa ne tamit li nga dégg lépp. l'essentiel ko su ma sañoon man du ma dee te nekkul si donkaasi gi defal ma ko li gën ci moom ba ay noonam. du ñu ree yàlla dina ko def incha allah. yàlla dina ko def ndeysaan lu la gën a neex ci sa jabar ci biir néeg bi ci ëtt bi ci mën a togg gi ci lépp parce que moom li ko gën a neex ci yow wax na ko yow it lan moo la gën a neex ci yaa ci tay baas yu jekk yi robb yi bàyyi jean yi parce que gis naa mu lay sinabloo nga xaw a fecc noonu ba xaw koo xool yooyu. xam nga nit moom ragal gi léegi mu ñëw la ragal gi gars yi di wax soo ko xasee ba ne bëgg naa ko te muy dëgg ci yow léppam da lay neex. lay dëgg la léppam da lay neex. man daal awma lu may bàyyi ci moom léppam ma neex. te mbëggeel mën naa ne day màgg. waaw moom chaque jour ma ne ko luñ naan 2000 ba 2025. ma ne ko su ma nee la bëgg naa la war nga koo gëm. kon ni ko waxee su ma ne laa bëgg naa la. war nga koo gëm wax naa ko. ndax nee naa ko nee naa ko xoolal nit ku la yàlla booleel démb. te ba bisu tey. day mel ni yéen a ngi door a xamante ni jàmm di continuer. mais mooy comme li nga ko mujjee questionné léegi. da ngay dégg nit ñi di xuloo di xeex. mais loolu démb lañ ko waxtaanee mooy ci biir ngoro ga démb. ci biir ngoro gi. waaw dama ne ko comme ni jigéen ñi di def. suñu demee ba nar a weerante. wala ñu nar a tàccoonte génn ci biti nit ñi di ñu xamal. ma ne ko jarul ñuy egg foofu. mën nga ne maa bëggatuma ñu dem te kenn ban ñu xamal. mais loolu dañ ko waxtaane woon démb su ne noonu nag tax moom. mu jàpp ngor ci côté bi mu féetee ndax xam na la ma fa dégg ma jàpp ngor ci côté bi ma féete ndax xam naa li ma fa dégg. mu muñ moo ñu boole ma heure bii. macha allah te muñal na ma nag lu bëree bëri muñal na ma lu bëri da di comme que dëgg ñëw waxtaan loo ma tel du lépp la ñu mën a wax mais suñu toogoon wéet dinaa la wax lu bari ndeysaan suñu toogoon wéet dinaa la wax lu bari bari góor gi nag ndeysaan yaa ngi dawal sax sama yaram parce que dafa am loo xamante ne bu dee benn fan sax dund nañ ko ci néegu sëy kon tey boo taxawee di insister ci sa jabar di insister ci dund métit parce que nit dund naag jëkkëram lu nekk mu fàtte ko nit dund naag jëkkëram lu métti te déggul merci beaucoup mais chaque jour yaa ngi soutenir sa jabar yaa ngi koy encouragé yaa ngi koy parce que lii rek ndam la nag ndam parce que tey àdduna moo leen di seetaan parce que sëñ Fall kii yàlla moo ma boole ñëpp ñoo leen di seetaan te après ngay comprendre ci mu tuddati bi ci commentaire yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan parce que ku nekk da ngay commentaire seen diggante amour bi ci am ak seede yi ngay seedeel sa jabar parce que ni toog naag jëkkëram ba tàyyi te seedeelu ko qualité ngay seedeel sa jabar ni toog naag jabaram ba tàyyi te comme moom it li mu lay seedeel nit seedeelu ko jëkkëram kon man nga xamante ne personnellement man moom dama leen di ñaanal yàlla def leen ay may leen wér wax dëgg yàlla de nit ku baax la nit ku baax la gis nga ci sama biir dund comme li nga ma mujjee laaj am na lu nga xam ne daf ma marqué ci sama dund te dootuma ko fàtte ba yow mal xiyaam am na un jour dama dem liggéey mu tombeek weeru koor sama ñaari baaraam dagg wadd boobu maa ngi ci sama métier menuisier bi ndog jotee ma ne su ma wootee téléphone xam naa jigéen day bëgg a jóg ñëw ànd ak man te du boobaa day metti te dafa woor ma ne naa dem su ma fajoo bay retourné heure bu ma retourné rek baax na biñ jullee bay nodd gee laa ñëw fekk ko ci croisement bi côté école 13 mu di ma seet gis nga bi ma ko gisee ak li ma gaañ yëpp méttiwul woon ci man mais dama ko gis rek jooy ndax dama ne samay mbokk yëpp a ngi fi mais moom mi sës si man moo jóg di ma wër dama ko gis rek jooy mu wax ma ne ko sama ñaari baaraam ma dagg mais méttiwul deful nenn mais seet bi ma seet te loolu waroon na ñeneen moo ma jooyloo quoi loolu ma jooyloo non nit ku baax la nag yàlla dong tax may wax nit ku baax la nit ku baax la man dama koy sant di ko gërëm ak i rakam tamit ndax tey jii
mën nga nekk kër jàmbur moom mu baax ci lool ci yow waajuram baax lool ci yow nga nekk ak ay rakam ñu indil la yeneen i tànk yoo xamul mais comme moom li ma gis ci moom laa gis ci ay rakam man sax mën naa leen a tooñ mais doo dégg ñoom ñu tontu ma loolu tamit dama leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax maanaam man foofu daal dafa mel ni sama kër laa nekk quoi dafa mel ni sama kër laa nekk jàmm laa am foofu daal ni ko yaama comme ni ko góor gi waxee comme ndeysaan temps bi mu ngi waaj a jeex lan ngay conseiller sa jëkkër ak ay mbokkam ak ñi nga xamante ni mooy famille parce que yaakaar naa ne yaama neex yaama baax na ak sukkar neex na nu ñooy am parce que damay ñëw sa famille jëkkër te chaque jour ki nga xamante ni sëy na ci kër bañ jox ko fa njëkki macha allah sëy ci kër ba am fa tur kon kooku yaakaar naa doon jeeg bu bon du ko am nga sëy ba sa goro tey yàlla def li gën ci moom te amoo fa defet nu la neex nga fay duggee nu la neex nga fay àndee ak famille bi kon yow tamit vraiment kenn gënu la waa Thiara sama jëkkër ma koy sant di ko gërëm comme li mu wax ci moom rek ci ful la gi mu gis ci moom it ful la googu laa gis ci moom ngor googu laa gis ci moom diine googu laa gis ci moom mu am kàddu nag bu la xasee ne lii la te ba ma ko xamee ba tey noonu la mel ma jàpp ko ci loolu téye ko ci loolu ma koy ñaanal nag li mu bëgg ci njabootam gi yàlla na ko yàlla defal yàlla na nga dund ba sa njaboot gi di la teral di la yóbbu màkk bariwul nag ñett lañ am macha allah yàlla nañ dund te am ndey ak baay tey kay su ma waxatee caararee moom su demee ba dem màkk des jox naa la lépp nañ la yóbbu suñ la yóbboo mel na ni yóbbu nañ ma man xanaa loolu neex na nañ la yóbbu rek yàlla na ko yàlla def yàlla ngeen ànd amiin yàlla nañ ànd comme sama doom bi loolu la may wax mu ne ma waaw papa su ma la doon yóbbu màkka ma ne ko ngeen jël seen yaay yóbbu man soo ma joxee ma dem ci limaamu laay yof sëñ Tuwaay mooy sama sëriñ yonentu laa ngi nii du ko defee mu réew a sonn mu réew a sonn kon boog yéen ñi ngeen xamante ne yéen a doon seetaan émission bi rawatina tey muy Saint-Valentin di émission mbëggeel parce que nag nee naa leen saa su ne mbëggeel du màggee mbëggeel day dund parce que imagineel ñaar ñi nga xamante ne ñu ngi xamante 2005 waaw ba 2025 ans ñoom ñaar ñu def ko marié seen mbëggeel di gën a dëggu seen mbëggeel di gën a nekk seen mbëggeel di gën a neex di gën a nekk loo xamante ne dafa dëggu te léegi da ngay gis ñoo xamante ne sëyu 3 mois la ñu sëy sëyu 6 mois est-ce que yaa na loolu mbëggeel am na fa parce que li nga dund ak sa jëkkër ci métti dund ko ak sa jëkkër ci souffrance ba tey yàlla ñëw ak lii nga xamante ne xaj na neexagul mais tane na parce que doon ngeen dund lu metti te mosoo daw mosoo xaddi mosoo découragé wu est-ce que xale yi ba léegi mbëggeel googu am na fi Thiara sëy bu amul mbëggeel du dem mbëggeel gu dëggu mooy waral sëy bu yàgg mais xale tey nañ ma baal nag sama moroomu jigéen ñi dañuy sëy ndax diw am na alal diw am na kër wala diw am na oto bu rafet wala su ma déggee ci diw mu jëndal ma ci iPhone yi cher yi waaye ñun suñuy temps ñun dañoo sëye ngor nga am ak nga ñàkk lañu yemale dañoo sëyee fulla am suñu loo xamante ne nuñ koy waxee objectif boo xamante ne ni ñun moom lañ amoon muy mbëggeel gis nga mbëggeel lu mu lalul Thiara du dem tey boo sëyee alal bu alal ja jeexee nga dem boo sëyee kër bu kër ga màggatee nga dem waaye boo sëyee ngor du jeex ci àdduna ngor du jeex dañoo sëyee ngor te ngor googu la ñuy continuer nag di koy sëyee ba mu suur ma mos mbala mu suur ko yàlla na yéex yaama lan nga doon wax ñi lay seetaan xanaa di sant nag sama yaay bu baax di ko gërëm ndax doom ji jigéen jàngaaniwul nday jaay royukaay may xool ci moom rek di roy ci moom di ñaanal sama papa yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom it mu dund ba ñu teral ko di ñaanal sama rakk yu jigéen yi nekk ci seeni sëy ñoom it Penda maa ngi lay ñaanal yàgg sa borom kër ngeen dund sokkorloo ba mel ne asamaan ak suuf madame Mbaye séeri jaabe di ñaanal ndey ummi nag caat yàlla na ko yàlla may lu ko taxaw ko ñaanal yàlla na ko yàlla may lu ko fàtteloo démb waa kay di ñaanal sama waa kër ñëpp samay doom maa ngi leen di nuyu bëjal pap ak nday roqee lebu ndoy mu ndaw ñaanal ñëpp suñu waa kër ñëpp Thiara yow di la sant di la gërëm ndax lii yombul jigéen ñi bari nañ
mais yàlla def na nga tànn ma. mais nag yaa tànn sama borom kër. yaa tànn lu sa bopp nag yéen a tànn lu seen bopp nag ndax Saint-Valentin at ba at lay doon. waaw waaw fi ma dëkk am na ay sëyukaay fi ma dëkk am na ay jigéen. mais dañ ciy taamu loo xamante ne daa doon dëgg te seen diggante dafa nekk dëgg. man Thiara dama naan Saint-Valentin chaque jour man mbëggeel laay dund. mbëggeel du màgget amul âge. amul prix. kon man chaque jour Saint-Valentin la ndax man chaque jour maa ngi dox ci li ko neex. kon mën naa ne yow chaque jour da nga jox góor gi. man chaque jour damay dox ci li ko neex mi ngi nii. di wax ci li ko neex di wax ci li ko neex. am na weeru koor goo xamante ne dañoo woor ba ngoon 5 heures mu woo ma ne soom bi la bëgg. soom bi ma ne damay togg soom bi bëjal na doo togg soom bi ma ne ko dama koy togg ndax loolu la bëgg. waaw li mu bëgg ci laay dox. li mu bëgg ngay wax. li mu bëgg loolu laay wax su ma nee bul dem damay toog. dégg nga lii. su nee ma demal tamit damay dem. te wax dëgg yàlla damay dem ba heure bu ma neex man maay doxi. ndax man maay ànd ak dañ doomi géwél rek. wallaay dëgg la. yow yaa dem ci xew yi ba yenn heure yi 9h lay tëdd. su wàccee sangu añ toog attaaya. wallaahi du génnaat su génnaatee suba buy xëy 5h du matin la. barke Sëriñ Fàllu Mbàkke li may wax dëgg la. mi ngi nii du génn man maay génn di dem ci xew yee ka ñëw. mais moom du génn. macha allah. di liggéeyi di dem di ñëw di wàcc. góor gi sax lu ma wax neex na ko lu ma def neex na ko. góor gi li yaa ma wax am na lu mu wax neex na lu mu def neex na. waaw lu mu def neex na ma. lu mu waaj a def sax. su ma demee ba ñëw sama papa mooy kaas sama papa moo naan ma nga bàyyi fi sa jëkkër. di dem nangam bu ñu duggee ci biir mu ne ma man maa takk wala yow moo takk. ndeysaan bi lay ndeysaan. te par débat dama naan ko paa bi dafa xamul rek xamoo soo jëmee mag. activité xale yi dootoo ko xam. ndax kii su jugee. di dem ci ay nawleen. su ëllëgee su xewlee. nawle yooyu ñoo koy fekk muy lu neex muy lu naqari. macha allah looloo tax duma ci wax te ñi muy àndal samay rakk lañ ma yar leen dimb. dëgg la xam nga sa jikko. béjeel ñenn Fat Ndiaye. ñoom ñëpp xoolal su ma leen musaan a gis ñu nekk si naka su du noonu yar laay ut dóor leen. dem leen tëddi affaire yooyu. mais da dul comprendre ndax nee naa ko nit ku nekk ña ngay demal ci bànneex ñoo lay ñëwal ña ngay demal ci naqar ñoo lay ñëwal bi lay dëgg la mais doonee du génn yenn heures yi wala du def yenn heures yi yooyu ngay gis nga am xew tant que yaraax dëgg la te maanaam doomu aadama amul kenn ku dul nit ñi dëgg la nitay garabam lu leer ngay wax yaa ma lan ngay tàggatoo we waaw di la sant di la gërëm buur géwél di sant ñëpp di gërëm àdduna wërngal képp di sant sama yaay ak sama papa comme ni ma ko doon waxee rek di sant tamit sama coiffeuse bi njéeme galas coiffure macha allah waaw ma nga ca BRT ba sama jéeg boobu madame Joxaane séeri Xadi Joxaane bu sa siiseeg Yaama Njaay macha allah sama jéeg bi ragalul di togg ci mbana di yekk ci bool waaw ma ni ko jàngaani woo dangaa mokkal tubarkalla boo ñëwee ma yóbbu la ci galas njéeme mu defaral la damay ragal ne est-ce que bopp bi sax taxul góor gi ne moom il faut mu xale bu ko ne kaay takk ma yow gaaw a takk ne xale bu ne kaay takk ma non dédi dama bàyyi xale bu ko ne kaay takk ma soxna Thiara mooy comme li ma lay nekk léegi rek day am jaar-jaar yu nga xam ne lay ndeysaan su fekkee nga nekk nit ku baax di nga bàyyi say doom xel lay dëgg la yàlla moo xam suba ak ginnaaw suba dëgg la xaw ma ndax suba sax dinaa yenn ndeysaan kon su may dund ci biir dund te yàlla boole ma ak ñoom ma meññi leen su ma soñoon su may génn àdduna damay teg seen loxo dara gis nga nii maa ngi liggéey de mais duma ko déggoo sànq bi may ñëw dama naan koy yaama képp kuy liggéey su weesoo lekk ak naan njaboot a tax nañ leen di bàyyi xel gis nga bàyyi xel boobu tamit du ragal ndax yàllaay dogal mën nañu ñëw ëpp ñu wërsëg fuuf mais àdduna da nga koy calculer bis bu ñu ñëwee seen wërsëg bëri it nga xam ne yow te ni nga leen yore sax ñoom ëllëg bu ñu amee ay doom noonu lañ leen di yore parce que dañ naan sam papa ni mu doon def ci man noonu laay def sama doom mais boo leen faalewul tamit ñoom bu ñu amee doom dañ naan ah sam papa nii la ma defoon sama yaay nii la ma defoon noonu laay def samay doom damay toppatoo bu baax xeex sax suñ ko defee ma dem école lu ñu yendoo du ma nee leen jàkk man maa koy xam dem lijjanti ji loolu dama lay xool rek xam ci yenn situation nga nekk ma nee ne xaar ma jóg ñëw régler ji loolu dama leen di xool bu baax de dama leen toppatoo lu man ko lan ngay tàggatoo ak lan ngay conseil sa mbokk góor yi maa ngi sant bu baax di leen gërëm yàlla mi am fay yàlla na la fay ndax gis nañ ni ñuy def ak mboolem jullit mais sama mbokk góor yi képp ku nga xamante ne yàlla boole na la ak jigéen soo bëggee bañ di fàtti démb da ngay xalaat fi ngeen jaar
te nit ki lépp loo mer soo xalaatee fa nga jaar ak moom démb sa xol giif yërmande mën a ñëwaat mais képp ku mer te xalaatoo fu ngeen commencé doo ko mën a muñal mais tant que yaa ngi xalaat fi ngeen commencé rek sa yaram dina daw pour nga bàyyi quoi mais yàlla mi am fay yàlla na leen fay fii yàlla na xéwal gi baawaan bu baax a baax ba wër leen yéen ñëpp macha allah yàlla mi am fay yàlla na leen kontaan bu baax a baax comme ni ko góor gi waxee yaa ma waxee ko noonu ñu ngi nekk couple boo xamante ne couple bu doy waar la couple boo xamante ne ay complice dañ couple boo xamante ne macha allah laf cat yàlla na leen yàlla lafal cat yàlla na leen yàlla lafal cat ndax seen couple neex nañ ñëpp rawatina gox bi nga xamante ne fi lañ dëkk ñëpp dañuy roy ci ñoom ngir ñoom ñaar ni ñu àndee macha allah fa tubaarikàlla ma leen di wax naan leen saa su nekk nag bu leen di fàtte li nga xamante ne mooy blancheur light nag nekk na produit boo xamante ne am na dop am na sel am na dug bi nga xamante ne lee la am na saabu crème de visage boo xamante ne yaama am na tamit huile ndax boo jëlee dop bi boo ko sangoo boo génnee day éclate sa yaram macha allah foofu toog ñëpp lay seen waaye nag classe yaama gi teint noir yi moom duñ ko laal boo bëggee weex nag moom macha allah mel ni métis foo génne ñëpp di la xool rek mën ngaa jël blancheur light yaama mais nag blancheur light daa war a wut teint noir daa war a wut teint noir bari xeesal kon yow it baaxul ci yow de gisee jëwaat noir damaa yuux waaw man moom noir laa mos a bëgg man dama daan xeesal ba weex yow mi yaa mos nga waaye moom comme moom bëggul xeesal sama yaay bëgg ko dama koo bàyyi mos ngaa diw yow ba weex tàll bëjël ma ko daan toggal di ma toggal doom yi waaw moo ma ko daan toggal caara waaye duma dem nag te ñaanalu ma sama rakk ju góor ji Moustapha Negro maa ngi koy ñaanal li mu bëgg yàlla na ko yàlla ak sëñ Fallou defal di ko ñaanal balaa Saint-Valentin bi di ñëw nag yàlla may ko ku muy Saint-Valentin wala moom it waay yàlla na ko yàlla def kon boog sama gars yi nee naa leen beneen jeudi beneen émission beneen tubaar fa kàlla li ci ngéwél gi ñu rëkk sabar yi rëkk bongo yi daal di def fay weli bi réew mi daal di yëngu kon góor gi yaama tàggatoo leen mbir mi jeex joxante leen baaraam yi gën a dëgërante acca nay ne di wax ca kaw ca kanam rek ci lu baax ci kaw ci kanam allez beneen jeudi beneen émission li ci ngéwél gi allez bye merci